Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV. Bayo mam se wuyo ba Ibrahima Fall mam se jay se raolo bayale te ma ñandal ñam jay ba la ba tindi ngo Ibrahima Fall mam se jay se raolo bayale te ma ñandal ñam jay ba la ba tindi ngo Ibrahima Fall Ibrahima Fall mam se jaay la wolo baya sa jemal mo am se no no ta génération Ibrahima Fall mam se jaay la wolo seri ka la bo bo ko nya mi wetu Ibrahima Fall mam se jaay la wolo seri ka bo bo ko dem do ke bo bo ko Ibrahima
mu nango tey nga won ñu Maam Seex Ibra Fall mbaa nga doon Maam Seex Ibra Fall tey nga won ñu Maam Seex Ibra Fall mbaa nga doon Maam Seex Ibra Fall tey nga won ñu Maam Seex Ibra Fall mbaa nga doon Maam Seex Ibra Fall doom de baayam lay nirool Ibrahima Fall Maam Seex doom de baayam lay nirool facette de maamam lay nirool doom de baayam lay nirool facette de maamam lay nirool ñafe woon mooy ñafe taw lu je waje xol jogo ñafe woon mooy ñafe taw lu je waje xol jogo su doonu kon Maam Seex Ibra Fall bambare jam ñi ñibe kon jaarama Seex Ibra Fall yow mi ràññee gàcce ko de kon jaarama Seex Ibra Fall yow mi ràññee gàcce ko de Ahmadou Fall ya Sayer Njaay yow mi ràññee gàcce ko de Ahmadou Fall ya Sayer Njaay yow mi ràññee gàcce ko de Ahmadou Bege Sayer Njaay yow mi ràññee gàcce ko de Fall yéenay borom Kawsara Fall lu ngeen ñaan Fall mu nango Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh